sama jëkkër saa yu ñuy sëkk ba spermam génn deret moo si ëpp te ba pare nee na du si def benn examen story time. man ak sama jëkkër bi ñu marié ak léegi ça fait 4 ans yàlla mayaguñu doom te pourtant ñoo dëkk. examen bu dul examen jinne def naa ko mais rien du tout ko sama côté jëkkër nag musul def dara sentirul sax situation bi yëgalu ko yaramam. suñu première nuit de noces si la njëkkee seetlu deret boobu bi ñu sekkee ba may dem di raxas sama kanam le lendemain si laa gis ne sperme bi dafa am deret bu ko rax. ma dem wax ko mu ne ma konte man jànk laa woon sama ndaw la jël c'est normal que deret yi jaxasoo. depuis boobu ba tey musuma sekk ak sama jëkkër benn yoon te ndoxam deret du si rax. au début à chaque fois danaan naan que li ma xat moo tax dama koy gaañ lu nekk excuse bu dul excuse u jinne sama jëkkër inventé na ko. léegi daanaka bu daanuwee li di génn si moom li muy nekk deret moo ëpp li muy nekk matière bi mu waroon a nekk. dem naa nag waxtaan naa si sax ak sama docteur mu ne ma bu fekkee ne c'était occasionnel garaawul waaye tout le temps depuis des années il faut que sama jëkkër consulter. saa yu ma ko waxee sama jëkkër danaan ma garaawul.